asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu waa ñu moom ñoo ñëw ak yéen di leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax waaw ku si nekk daal fekk naa la fi nga nekk jox la loxo jox la sa wàccuwaay bu baax waaw di leen ziar bu baax nag waa tey ñu fas yéene ñëwaat ak yéen si suñu beneen recette tey suñu cere yàpp moom lañ leen indil waaw mu ngi noonu raxas naa sama ndawal ba mu set waaw dem naa marché daal dama teel dem marché ñëw raxas sama ndawal ba mu set waaw fekk xoojoon naa sama mbuum bi di nga ko soxla mbuum bu woo bi la léegi doo ko xooj nag ak ndox bu tàng mais ndox bu sedd nga koy njëkk a xoojee boo ko seggee par na nga soo ko tàngal ndox def ko ci raxas ko ba mu set segg ko ba du am suuf du am dara waaw suñu gerte noflaay ngi nii waaw mu ngi noonu waaw di nga soxla tam tuuti keccax si nokkos bi ak sa laaj ak sa soble ak sa poivron vert ak tuuti kaani waaw dinaa def tamit tuuti pobar ak sama saf-safal bi tuuti rek dinaa def tamit sama tamaate doom waaw ñu daggate ni waaw léegi dama léegi muy noonu teg naa sama ndox tàng na léegi damay diigal sama ndawal laay jël diigal ko diigal ndawal bi yépp raxas naa ko ba mu set mu ngi noonu ngeen baal ma de ci coolul bi daal def sama mbuum waaw mbuum bi nag comme que mbuum bool dangay def lu yem rek yow rek yaa xool sa kiiw bët daal parce que kenn du ko peser waaw loolu la ñu noonu ma bàyyi mu jóg ma daal di ñëw nag def ci sama noflaay waaw dinaa ci sànni tam tuuti xorom parce que xorom moom mooy jiitu bu amul xorom moom du kii sànni naa ci tuuti xorom léegi damay bàyyi mu jóg su jógee tuuti ba baax ma soog a def sama noflaay incha allah léegi nag suñu kii baax na léegi damay fas yéene def sama noflaay lu tolloog 250 grammes rek la comme que bëriwul lu tolloog 250 grammes ak 1 kilogramme de ndawal ndox bi presque ay 3 litres laaj def parce que luy ñoral mbuum bi ngay def ak luy ñoral ndawal bi mbuum moom day nangoo jël temps léegi noonu la léegi mu ngi noonu dam koy fas yéene bàyyi nii ba mu dem ba dal parce que bu ma dindee kii bi tamit te mu fuur ba tuuru léegi dama ciy bàyyi kudd bi noonu ba mu baax ba dal bu dalee rek incha allah fekk mu gën a ñor ma def sama nokkos incha allah waa gis ngeen ni sunu cere mbuum sunu ñeex mu ngi noonu di bax gis ngeen ko jël temps nag cere mbuum moom doo yàqante danga koy taal ci suba teg bàyyi muy ñor lépp ci biir waaw ak waa ñoom gis ngeen seen buuma ngi noonu leen ko loolu mooy buqi vapeur bi mooy daw nii mais nag waaw maa ngi ci def sama tamaate doom nokkos bi ma leen waxoon tamit mu ngi nii léegi keccax bi nag tuuti la tuuti rek def naa ci poobar bi ak poivron yi ma ci def mu ngi noonu laa ci fas yéene def nag daal di mélange yépp nag def naa ci tam sama saf-safal bi waaw waa ñu ma gis ngeen seen cere mbuum ma ngi noonu macha allah seen soosu mbuum pare na ma ngi noonu ngi ñëw daal di nag woon leen nag suñu cere suñu soos mbuum moom pare na macha allah li ñu soxla woon yëpp jox nañu ko saf na ñor na diw baa ngi nee di génn macha allah waaw léegi nag suñu cere ngi nii xam nga kaasoon nañ ko sànq léegi mu ngi nii dama koy fas yéene ñëw daal di tay nag sama première tay su ma ko génnee daal di dolli sama laalo tuuti cere bi nag am na laalo moom ba pare dama koy dolli tuuti rek daal di koy tayaat incha allah may ñëw léegi tay ko léegi nii man waaw ñu ngi noonu nag léegi nag suñu cere mu ngi noonu tay naa ko après kaasaat ko parce que laalo bi moom baax na ni mais dama koy dolli tuuti rek laa siy dolli parce que cere bi saf na laalo daal laalo bi dama ko xoojoon defoon ci ndox bu tàng laalo mbir la nga koy xooj def ko ci kii bi après nga bati ko waaw léegi nag suñu cere ngi nii tayaat nañ ko ak laalo bi ba mu ñor léegi dañ koy fas yéene ràcc nii ba mu sedd ñu ñëw léegi yàqal leen nag seen cere mbuum incha allahu rabbi waaw cere mbuum ak waañu mami
bu leen fàtte di aimer di abonné di partage suñuy vidéo di leen di jaajëfal daal saa su ne waaw di leen sant di leen gërëm nag am na commencement daal mais amul fin waaw ak waa waañu mami ñu ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf di leen wax nag commencé nañ ko ci bismillaahi rahmaani rahiim àggal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin ko yekkal sama mbokk internet yépp nag waaw cere mbuum daal lañuy wax lacciree xaaxo waaw ni ko pulaar yi loo koy wax lacciree xaaxoo ngi noonu waaw mu ngi noonu de neex na daal sax na lépp consommé local la lépp dugub baax na mbuum baax na lépp daal macha allah lépp a baax ci santé ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax nag bu leen fàtte di aimer di abonné di partage suñuy vidéo ak waa ñu ma mi kontaan nañ ci yéen bu baax a baax jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf